kilifa yi waaye ñuy jàkkaarloo ak monsieur Modou Babou responsable politique bu commune bu Mbaba Garage monsieur Modou Babou moom moo teewal fii nii Pastef bu Mbaba Garage délégation ànd ak délégation bu am solo délégation bi gis nañ ci ki nga xamante ne mooy madame la ministre di soxna ministre microfinance de l'économie sociale et solidaire ay autorités yoo xamante ne ay soxna ay ndaw ak ay mag di délégation boo xamante ne am na solo baax a baax a baax Modou Babou di parrain boo xamante ne indi mandat di délégation bu am solo macha allah monsieur jaaraama Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Anta Ndiaye Mbacke jërëjëf maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam ak Gaawaan ñi ngi siyaare bu baax nag njabootu Serigne Gora Baaxum gi fi nekk ak Serigne Modou Baaxum sànni ay kàddu si bis bi Serigne Gora Baaxum moo ne woon daal wax lu ma laal baax dama laal ku baax Serigne Gaawaan la laal gis nañ lépp gis nañ benn jàngu xasida yi tey ñu ngi ak yéen ci Mbaro waa Mbaro def fi ngeen teg seen loxo baax bu da ngeen am bis boo xam ne kenn ñëpp bokk ko muy bis boo xam ne sant Serigne Touba sama nijaay wax na ko léegi responsable politique commune de Mbaba Garage sant Serigne Touba nag rek lañ koy defee dajale nit ñi wax leen ci l'islam naan ba leen ci Serigne bi jox leen ay benn ñu dund noonu ngeen sante waa Mbaro tàmbale ko ñu alxuraanul karim waaye nag bu ngeen jëlee bis bi ngeen pare ne ko Modou Babou mii nag nga xam ne tey Serigne si jógee Gaawaan ginnaaw yàlla ak li ñu tubaab Serigne Touba jëmmi Serigne Mbacke Anta moo leen yëkkati su lu woon Modou Babou duñ ñëw Mbaro kon Mbaro nañ sant yàlla bu baax bi fi sëti Serigne Touba tegee seen i tànk tey ji ñëw fi bi fi sëti Serigne Gaawaan dekk ñëwee ak it day Serigne Fallou Mbacke koo xam ne kenn rek a dogal ne Serigne Fallou mi ngi ci jotaay bi muy Serigne Cheikhouna Mbacke koo xamante ne nii tey jii Serigne Mountakha mi Bassirou mi fi nekk yàlla fi yàgg te wér moo jur way juróom di soxna Ami Mbacke muy Serigne Bassirou Mbacke mi Serigne Touba Cheikh Abdoulahad mi Cheikh Abdou Douley mooy maamam kon ñi fi ñëw njaboot ak Serigne Touba ak Serigne Gaawaan képp ak Serigne Fallou kon nag nañ sant yàlla bu baax Modou waa Mbaro day lebal nañ la teraanga waaye fay nga leen teraanga ndax nag woote yomb naa waaye wuy si jafe na yow nag Modou wuy si nga yaag say bokk Modou wuy si nga yaag say dëkk kon Mbaro li ngeen jàppoon ba am lii bu leen ko bàyyeeti jig na la jërëjëf Modou jëlal kàddu gi nga tàmbali ba seex bi tàmbali jërëjëf maa ngi leen di jégalu bu baax a baax. jërëjëf responsable politique représentant Pastef fii si commune bu Mbaba Garage. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina wa habibina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin mbokki Mbaro asalaamaaleykum ñi ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo beeg ziar bi kilifa dëkk bi suñu xarit Baye Mbaye Baro di nuyu kilifa yi nga xam ni fekk nañ leen fii di ko tàmbalee si suñu sëriñ suñu xarit suñu wëllëre sëriñ Abdoulahad Baaxum waaye tamit di nuyu président association ànd taxawu Mbaro mi wax seen kàddu Mbaye Baro di nuyu suñu frère Dame Baro bi wax ci turu jeunes yi di nuyu notre frère Modou Baro ñu koy woowee gaynde ànd sa biir cercle ba moom mi modéré waaye tamit ñu ngi nuyu suñ mbokk yin fi fekk monsieur le maire de la commune de Mbaba Garage Modou Ndiaye délégation Abdoulaye Diouf suñu xarit Darou Gueye jiite ko ñu ngi koy nuyu di nuyu notre frère notre ami Cheikh Thioune
di nuyu délégation de mon ami Doudou Dieye di nuyu Birane mi ma fi dégg ni yëpp la na fi délégation ñi ngi duyu mbokki Mbaro yépp comme ni ko aatu waxee sàng jarul ma ci dellu si délégation bi nga xam ni moom lañ àndal ñëw ni ngeen ko déggee si njiital kilifa gi sëñ Abdoulahat Mbacke ñi ngi nuyu kilifa yi àndal yépp imam yi àndal yépp xale yu góor yi àndal yépp waaye di beraluk nuyoo sama xarit madame John ministre Alioune nekk nii sama wet moom si moom lay tàmbalee samay kàddu di leen wax ni nekk au pouvoir Pastef mu nekk soxnaas ministre Alioune John boolewuñu ay combat moo ñu boole mu nekk panafricaniste gëm Sénégal gu souverain gëm Afrique gu souverain bu ma àggee demee ba sama biiri kàddu dinaa ci gën a xuus ñi ngi nuyu waa Mbaro yépp di leen jaajëfal si lu rëy li ngeen def ndax yaakaar naa amuleen bés bu ëpp bi ci Touba Mbaro bés bi ngeen dajaloo di ñaanal way dawlu yi nga xam ni ay kilifa yu fi woon jiitu li mosu leen koo parrainé nit man ngeen ko njëkk a parrainé loolu lu rëy la délégation bi déplacé woon fekk ma Ouest Foire bi ñu yëkkatee kàddu yooyu sama yaram daw na bis ba nag comme na ma ko waxee woon keroog dama ko delloo woon sama président Mbaye Baro mi ngi nii toog day jeune boo xëy ni dama koo gëm taxaw naa si pencu Mbaro ni leen gëmuma politique développer commune Baba Garage laa gëm te ñii ma àndal ñëw yaakaar naa war nañoo mën a confirmer sama kàddu yi ma fi waxoon ci ginnaaw juróom daf ma doxa dugg ci politique ay jeunes nag yàgg nañ di ko sàkku ci man wax naa ko fii ci Mbaro nii dama koo sib ndax nin ko daan defee ndax politique xuloo xeex politique gu du ñëw jël suñ papa yi jox leen ay 1000 francs jaxase waa dëkk bi politique gu bu kii waxee lu bon kii bu kee wax lu bon kee ñun ñu nekk ay nit yoo xay ne dañoo bokk ak gox bi yépp fun fa dem ku ci bokkut ak suñu papa bokk na ak suñu yaay wala mu nekk suñuy wóllëree waajur kon ñun lan gëm sa njëlbeer moom lan gëm ci dëkk bu ci nekk ci tund wi ba tax na bi tund wi di jànkonte ak i jafe-jafe gannaaw buñ paree suñuy jàng ñu laxasaayu porté combat yi nga xam ne mooy jafe-jafe yi tund wi yàlla ñu ci may ay ndam waaye xeeb nañ loolu ndax gis nañ ni des na plateau bu nekk wax naa ko fa nee naa ñaar fukki dëkk yi des ci commune bi te amuñu courant ak amoo ya muy àndal fekk amuñu ko fas yéene ma tekki sama laxasaay gëmuma tamit di laaj commune bii pour yor ko suba di toog ba xaar ko di toog di xaar ba yor ko door di lijjanti loolu gëwuma tamit suñ jigéen ñi ñu war leen a jàppale ci mbirum formation may xaar ba nekkub maire pour jàppale leen ci kon damay del ci waat ci samay kàddu ya ma waxe woon ni Mbaro dama koy def village modèle loolu nag dama see sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax ndax dama fee dégg sàng kàddu yi sëñ Mouhamed Senghor ak soxna Mounira Kunta
soxna ñi ngi lay sant di la gërëm ndax dama ni li ma gëm li ma gis Mbaro ak jigéen ñi Mbaro ni leen formé ak li ma gis ñu koy liggéey ci ay jus ay savon ay eau de javel yow jëmm ji yow yaa leen formé woon ba tax ma tànn woon ko village modèle ni ko li am Mbaro laa bëgg mu tas ci commune bi leneen lu ci yokk ñu door koo andiwaat buñ fi dajeeg yow loolu dañ ciy sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax di la wax ni sa jëf ji Mbaro nga ko jëfee waaye mi ngi tas ci commune bi loolu maa la ko mën a seedeel ndax famille Mbaro yi déplacé wu nan depuis 16 juillet 2025 ñu tànn 10 villages bu ci nekk ñu tànn fa 2 femmes ñu formation bii nga leen defal ñu defal ko jigéen ñooñee tey ni ko ñoom faama di defee di ko mu leen di jariñ seeni borom kër ña ngi koy liggéeyaat sa seeni dëkk muy jariñ seeni borom kër te yaakaar naa noonu nga ko bëggee woon leneen li lay promettre mooy soo amul leneen sax demal wuti ko dina la encadrer pour yeneeni formation gën a tas ci biir commune bi ñun gëm-gëm boobu lañ am di wax monsieur le maire xaaruñu la ci dara ci mbirum courant bi fi gars yi defee 2 mois Maymuna la liste village yi nga xam ne ñoo fi amul courant ginnaaw bu ma jokkoo ak Ibra Diop mi yor état civil bi mu jox ma village yooyu ma yóbbu ko Azer jànge Mbaro daaw toog naa fi jox leen information boobu waaye dama leen waxoon ni ñu ngi koy topp ba le 1er décembre bii passé information yi ñu ci mujj a amaat mooy yàlla def na dëkk bii di Mbaro tey attribué nañ ko Modou Baro velde rural noonu laa jëlee appel ba transféré leen ko ci cercle bi capturé tamit photo bi envoyé la ko ni la dencal ma ko sëñ Modou Baro comme seede kon lii ngeen di wax muy courant bu ngeen di jàmbat wala jàppale jigéen ñi bu ngeen di jàmbat ñun loolu da ngeen di see fekk ndax bu dee dañ di ay ndaw di yëngu ci mouvement citoyen yi di xool li nga xam ni moo jafe ci askan wi wala ku sa bët xong ci askan wi nu taxaw sa wet bu yàlla defee suñuy frère ñun daan àndal ci ay combat muy fii ci localité bi ñu dëkk ak ci Sénégal gi yépp sakkoo ñu dugg ci politique buñ ci duggee nan leen doon jariñee ba nekkee ci combat citoyen yi noonu leen gëmee ni dañoo war a continuer di leen jariñ moo tax ñuy taxaw noonu ci seen wet soxna Maymuna mii mouvement bu naa F24 ci la njëkk a xamante mu nekk fa jigéen ju man góor mu dëkk département de Bambey ma dëkk département de Bambey mu dëkk biir Bambey commune ma dëkk Baba Garage ma gis ko taxawaayam rafet mu gëm ni président Ousmane Sonko lii ñu koy teg jaaduwul ñu ànd di ko xeex ba yàlla teg ko fi tey kon góor yooyu buñ sàkkoo ñu continuer def politique bañ a teg ñii ñu doon noot ñu teg leen ci pouvoir bi ñu delluwaat ci li nekkoon ñu ni non bul def loolu defal politique parce que ñun yow lii nga gëm loolu lañ gëmoon ñun ay syndicalistes la noon ay mouvement citoyen la nekkoon ay panafricanistes lan mais dañoo gis ni Sénégal nin ko doon yore doxul képp koo xëy ne nekkoon nga ci yenn pouvoir yi wala amoon nga yenn xam-xam yi wala libéroon nga ci sa bopp da nga doon daw politique ndax niñ ko doon defee kon jar na jeunes yi engagé wu kenn ku nekk jël say responsabilité gox ba nga nekk nga téye ko ba mu dëgër defaral ko sa bopp bañ see xaar kenn loolu moo ni ci dugal te amuñu ci benn regret ndax biñ ci duggee ba tey ñi ngi ciy gis ay avancé ñi ngi gis ni politique gu gox bi aussi mi ngi changé ndax gis nañ ne wax dëgg yàlla bu njëkkoon daan na am ay wax yu ñaaw ak yooyu
waaye léegi kenn ku nekk ngi jongante def formation des femmes kenn ku nekk joxe jongante dimbali jigéen ñi pour ñu nu mu tudd mën a dimbali seeni borom kër kon buñ ko yóbboo foofu rek ñun yàlla xam na ni loolu sax dañu si doon doy sëkk sëñ Modou Baro sëñ Mbay Baro ak waa Mbaro ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm si cër bi ngeen jox di leen sant bu baax si taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko si localité bi ba combat yi nga xam ne dañ koy porter yépp kenn du leen si féete ci kanam am nañ mbégte bu baax a baax soxna si ñi ngi lay fàttali suñuy kàddu di la wax ni li nga indi baax na waaye boo amee leneen na nga indi incha allah fas yéene na la encadré nekk suñu wetu soxna yi jërë ngeen jëf ñi ngi tuub bu baax a baax a baax voilà lii nag moom lu néew la maa ko indi barkeeloo si bés bi jërëjëf. jërëjëf monsieur Modou Babou. jaajëf.